bu fekkee ni yaa ngi doog a dugg ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche de notification bi ngir mën di jot ci vidéo yi ci nu mu gën a gaawee tey bës j'aime bi ngir vidéo yi mën di yaatu bu baax a baax. bismillahi rahmaani rahim asalaamualeykum wa rahmatullah. àllarba mooy dëppoo fukki fan ak juróom ci weeru jumaada saani ñu gën koo xam ci weeru maamu koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ba tey muy dëppoo mercredi 18 décembre 2024 fukki fan ak juróom ci weeru jullit yi bokkul ci bis yu fàtt yi bis bu rafet la kon ni ñuy def mooy ñëw ak yéen ci yóbbalu bis bi ci njàng bi mi nga xamante ni ñu ngi ko jële ci silkul jawaaxiri bu Cheikh Ahmad Bamba xaadimu rasul mu ni ñu yow doomu aadama bi day su fekkente ni danga nëbbal nit ki ay ñaawteefam nëbbal ko tamit ay njuumteem suñu boroom dina la jéggal sa bàkkaar yépp te tamit dina la nëbbal say njuumte sàng la sutura kon nañuy sàngante sutura ci bàkkaar yi nga xamante ni def nañ ko ak ci njuumte yi nga xamante ni am nañ. bu fekkee ni yaa ngi doog a dugg ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche de notification bi ngir mën di jot ci vidéo yi ci nu mu gën a gaawee tey bës j'aime bi ngir vidéo yi mën di yaatu bu baax a baax.